Ladies and gentlemen, his name is Prince Papi from Kunsa. Yo, Nelen, kon slay def tabaski bu demal lañuy xaar. Comme terre bi ci xott tar ci dig bi lay jaar. Ñew ñaf leen punition kol mi lay jaar. Roula leen di jay bakkan lay jaar. Tak nañ may gu sofi fire, gëna la kala yam ci jaar. Ñun maay lañu ciéga gañ dem la kon kuy sama waye imposé fi benen lu waye ñom ñoy ndeer ño nek walo ku ñemewu lay tok di balu yag nañ torté musuma daanu yag nañ def li duñu bayyi no duñu dess ginaaw ku ngeen am ngeen sen dom ji pour nga bokku sama gang fongu yu ko sama name